toog fii ci Sénégal tekki fi loole mun naa nekk ci xalaatum kilifam réew mi ci wàllu woowee nag ci la ANIDA di xëy suba ngoon ngir rek amal ay ferme agricole ci biir Sénégal gi yëpp. fii ci Taïf Bayla nekk ci département Mbacké région bu Diourbel ñii di ANIDA amal nañ fi ab ferme bu am solo ñu tuddee ko ferme naataange villageoise ànd ak Union européenne ak coopération italienne ci wàllu koppar yi ci projet bi ñu tuddee Patersen bis. projet bi nga xam si ne def nañ ko ci ñun muy alal bu baax a baax ndax ku ne xam ne 20 hectares ñu collecté la ko ba mu egg defal la liñ ci war a def lépp ne la kaay bay jariñoo loolu ak sant yàlla bu baax te bëgg nañ ñoo jàppale te ndaw yi tamit gis naa ne tamit ay jàmbaar lañ ndax lu ñu fi digoon lu nekk rek andi nañ ko ndax booy xool jàngoor a neew yu wane nee ndax gis ngeen lii lépp ñooñu ko fa indil te mënoon nañ ko fee indi tamit nañu weeru at bu jot dee leen génnee nangam teg seeni fere fay ñu ko te defuñu ko dañ ne lépp lu ngeen liggéey yéen a moom kon loolu dañ ci sant bu baax ndax tracteur mi ngi nii tricycle mi ngi nii suñuy nag mi ngi nii suñuy frigo yëpp mi ngi nii ñu tegal ñu ndax lan bëgguñu liggéey jàpp ci ku waroon a génn dem bitim réew di liggéey wala nga bëgg a dem feneen liggéey yaa ngi toog sa dëkk toog ci tool bi di xëy di wàcc dem ci sa njaboot loolu ak sant yàlla bu baax ndax boo daan sori sa waa kër di sori sa yaay di sori sa papa tey nga ñëw toog sa wetu yaay ak sa wetu papa di xëy di wàcc di gis sa njaboot di wit tamit loo yóbbaale kër ga di ca suturlu woo loolu bu fekkente ne tey mi ngi bari ci Sénégal léegi ñëpp toog ci juddoo ci réew màgg ci réew mi tekkee ci réew mi. xeetu ferme yooyu ñuy amal ci biir Sénégal ànd ceeg ANIDA nekk na loo xam ne rek lu am solo la te mun naa indi koom bu baax ci ndaw ñi ak jigéen ñi kon nag war nañ ko amal ci diwaan yëpp loole la jëwriñ bi ñu dénk wàllu mbay mi xalaat muy professeur Moussa Baldé. en tout cas président Macky Sall gëm na ni moom dafa gëm mbéy parce que moom boo xoolee yoonu yokkute ba plan Sénégal émergent mbéy place bu baax la ci am te ñun Sénégal xale yu bëri en tout cas dëkk ñu ci dëkk taay mais ci monde rural bi li ñu tuddee monde rural maanaam ci kaw gi lañ dëkk li ñu bëgg mooy ngeen toog fii tekki fii mu am yeneen programme yoo xam ne daf leen di indil électricité comme PUDC wala ay tali ak leneen comme ça loolu mooy développement ku nekk fi nga dëkk nga tekki fa njëriñoo fa li ngay liggéey boo soxlaa électricité nga am ko boo soxlaa ndox nga am ko boo soxlaa tali mu nekk foofu gis nañ ne léegi bu ñu jógee Dakar matul sax ñaari heure ñu egg Touba président de la République loolu la bëgg a def ci plan Sénégal émergent naam mbas mi xaw na gàllankoor liggéey bi mais gëm nañ ni ak vaccin yi ak leneen fii ba at dinañ delluwaat ci yoonu émergence. fi ñu toll nii ANIDA ànd ak ay partenaires am liggéey na toll ci fanweeri junni emploi tombek ñeenti téeméeri ak fanweer ak ñett ci wàllu ferme agricole ci biir diwaanu Sénégal yëpp ferme yooyu nag mun naa ñoŋal bu baax li nga xam ne mooy liggéey bi ci wàllu ndaw ñi ak jigéen ñi ngir rek koom-koom bi yokk ci ñoom ñooñee fii ci biir Sénégal.